mbokk yu baax yi safoo di ñu seetaan ñu waxtu nekk ci chaîne bi di La Message TV ñu amaat mbégte amaat contentement teewaat fii ci seen chaîne La Message TV rawatina seen jotaayu càmbar yi ngeen di faral di ànd ak ñun waxtu wu nekk ñu nuyu mbokki internet La Message TV yépp ñi koy suivre ci biir réew mi ñu koy faral di ko suivre waxtu wu nekk ci biti réew ñu dellu si waat ci seen jotaayu càmbar comme ni ñuy baaxoo di leen ko faral di def fan yi nag ñu seetlu coow li nga xam ni moo am ci diggante Oustaz Omar Sall ak ki nga xam ni mooy Oustaz Souleymane Diaw waaye coow li dellu ci naafile yi nga xam ni dañuy faral di ko def ci weeru koor te Oustaz Omar Sall wax ni naafile yooyu amul ci diine maanaam bidaa la Oustaz Souleymane dégg nañ tamit façon bi mu ci tontoo waaye xam nga bu fekkente ni naafile yi nga xam ni moom lañuy def ci weeru koor ñu di ko faral di tudde taraawix loolu moom ñëw na ci sunna ndax d'abord il faut ñu taxaw ci baatu naafila ci boppam xam nga baatu nafl ci al-lugha al-arabiyya mooy dollent dolli ndax ku ne xam na ni faraid yi moom kenn werante wu ci muy julli faratay yi nga xam ni moo nekk 17 rakka muy tusbaar takkusaan timis gée ak julli suba soo ko boolee 17 rakka la te julli bu ci nekk tam aussi ak ay rakkaam waaye gis nañu ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam alquran dafa tudd benn baat wa min al-layli fatahajjad bihi naafilatan lak asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda te mooy suñu borom bi subhanahu wa taala tudd na ci alquran benn passage ni bàyyi ba guddi jot nga jóg yeesal njàpp jaamu sa boroom rawatina jaare ko ci naafile loolu mën na laa yóbbu ci maqaama mu kawe kon baatu naafile boobu ci boppam alxuraan tudd na ko amaa nag jëmmi naafile yooyu bidaa la wala du bidaa lu tax ma wax ni naafile yi sunna saxal na ko ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom ci boppam julli taraawix yooyu moo ko njëkk a def doon na ko def ndaxte dafa am weeru koor woo nga xam ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ñu dogee dafa dem ci jàkka ji jiite jullit ñi julli naafile yooyu mu def ko benn yoon ci ñaareelu guddi gi nit ñi xaar ko moom sang bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu génnaat ñëw jiitewaat jullit ñi naafile yooyu ci ñetteelu guddi gi ci weeru koor nit ñi demaat ci jàkka ji xaar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu génnaat jiite leen naafile yooyu waaye ci ñeenteelu guddi bi ñu nekkee di ko xaar moom sang bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam génnul ci bu ñeenteel bi jiite leen génnul ci bu juróomeel bi ca la ko sax far bàyyi bi ñu ko laajee ni ko lu tax ñu xaar la génnoo naafile yonent bi ni damay bañ a sonal sama xeet ndax damay bañ ñu jàppe ko farata te du farata mbokk yi ñaari question dafa am foofu lu am solo la question bu njëkk bi mooy yonent bi def na ko moom moo ko tàmbali moom sang bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam deuxième bi mooy daf ko bàyyi ndax dafay bañ ñu jàpp ni julli taraawix yi dafay farata ba ku ko deful am ci bàkkaar jàngale bi nag mooy yonent bi bàyyiwu ko
pour que daf ko tere daf ko bàyyi pour bañ mu nekk lu sonal jullit bi mu jàppe ko farata te du farata kon def naafile yooyu dara nekku ci am na naafile yi nag même bi ko sang bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bàyyee Abu Bakrin defu ko Seydina Abu Bakar defu ko mais bi ñu demee ba ci jamono Seydina Omar ibn al-Khattab moom Seydina Omar ibn al-Khattab dafa dellu si waat naafile yooyu ndax lu tax ndax gis ni naafile yi lu am solo la baax na ndax te bu fekkee ni yonent bi lim fi bàyyi sunna la ndax moo ñu ko wax waaye alxulafaul arbaa ñoomi tamit li nga xam ni andi nañ ko ci diine loolu tamit dañ koy jàpp ci sunna ndax aleykum bi sunnati wa sunnati xulafa rachidin almahdiyin yonent bi moo waxoon ni maa ngi leen di dénk sama sunna waaye dénk leen sunna alxulafa al rachidin te xulafa yi Seydina Omar ci la bokk kon Seydina Omar bu doon ni naafile ci weeru koor yi dafa nekk lu xaram wala mu nekk bidaa kon Seydina Omar du ko andiwaat léegi nag lan ci mën a jàppe ni bidaa la ci li Oustaz Omar Sall wax te Souleymane Diaw Oustaz Souleymane di ko ci tontu liñ ci mën a jàppe ni bidaa la mooy ci naafile yi ci boppam maanaam taxdiit bi ñuy taxdiit rakkaa yi nga xam ni ku nekk dafay génn joxe ay rakkaam naafile yi tënk ko ci ay rakkaa maanaam guddi gu njëkk gi nangami rakkaa leen ci naafile guddi gu ñaareel bi nangami rakkaa leen ci naafile guddi gu ñetteel bi nangami rakkaa leen ci naafile mu mel ni li mu rakkaa yooyu ñu ko wutal bu fekkee ni am na lu ca nekk bidaa loolu moo cay nekk bidaa lu tax ndax boo xoolee ci kutub fiqh yi sax fuqaha yi ñoom ci jiite bi ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jiite li mu rakkaa yamu ca def wuute nañ ca ndax am nañu wax ni daf daan def 8 boole ko ak witari bi te mooy def shafa 2 mu nekk 10 mu def witar muy 11 11 rakka am na aussi sax ñu ko def 21 ku nekk ak ni nga ko andee kon boo xoolee tënk naafile yi ci ay rakka ni guddi gu nekk yii lañ ciy def loola mën nañ koo jàppee bidaa waaye bu dee jëm mi def taraawix yi yonent bi moo ko njëkk a def donte bàyyi na ko pour wane ni bëggul sonal xeetam te Seydina Omar ibnul Xattaab defaat na ko bu ko defee rek ma gis ni nekkul loo nga xam ni vraiment débat la bu war a mën a jar yenn tontante yi nga xam ni am na ci ku nekk bëgg ci taxaw pour humilier ki nga xam ni moom mooy sa mbokk te maa ngi koy wax waxtu wu nekk ñoom ustaas yi tamit na fay am lu ñuy faral di bàyyi xel tuuti lu am solo la ndax léeg-léeg dañuy topp réseaux sociaux yi rek ñu leen di utiliser waxtu wu nekk dañ leen di utiliser waxtu wu nekk mooy woo leen ci réseaux sociaux ñu leen di utiliser borom réseaux sociaux bi di ci jaay ay vues te ñoom nañu bàyyi xel ni kàddu diine gi nga xam ne ci la ñuy waxee la ma leen di fay moo ëpp solo tur wi nga xam ne moom la leen réseaux sociaux yi di jox su ko defee rek loolu lañ ci amoon comme luñ ci doon leeral jégluwaat leen bu baax wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. gannaaw bi nga seetaane vidéo bi ba pare ñu ngi lay ñaan nga bës fii ñu bind j'aime bu fekkee gën ci chaîne bi nag bësal fii nii ñu bind s'abonné après nga activer cloche bii nii mën nga tamit wax sa xalaat fii nii si commentaire yi lii nag doo ci fay dara te dina tax